asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax Ramadan Mubarak ñu ngi leen waxaat di leen soññaat ngeen gën a yokk jaamu yàlla yi gën a jégulu yàlla bakkaar yi gën a yokk yu baax yi ngeen def tey dama leen fas yéene indi secret bu jëm ci wàllu kaaraange yàgg naa leen wax ne leen kaaraange moom moo jiitu lépp ci doomu aadama tey boo toogee di wati ne man dama yàqule sama digganteeg sama jëkkër dafa yàqu sama digganteeg sama jabar sama diggante ak sama patron sama diggante ak diw sama diggante ak sama liggéey loolu yëpp lu koy waral mooy ginnaaw nag bu ñu waxee ne yàlla moom mooy dogal lépp waaye itam parfois ñàkk jóg sa bopp da koy waral parfois da ngay jékki-jékki rek dara bett la ndaxte nit ñi ñëw bàyyul kenn waaw te comme kenn xamul da ngay jéem a ut kaaraange bu wér sa bopp ba nga xamante ne ni képp ku la bëgg a jugal rek du la mën a gaañ képp ku bëgg a yàq sa yoon du ko mën képp ku bëgg a yàq tam sa sëy wala sa liggéey wala lu mënti doon du ko mën kon na ngeen bàyyi xel loolu da ngeen xam ne nit ñi moom dañoo am jot sëriñ si itam am ñoo xam ne tam ñu ñeme yàlla lañ waaw ñoom gisuñ lu du xaalis nit moom buñ la fayee xaalis rek dañ la jaral nga def lu la neex waaye nag kaaraange moom mu ngi fi yàlla daf ko wàccee pour ñëpp li ngeen di gis nii ay liggéey la yoo xamante ni ay alxuraan la rek am na si yoo xam ne neexut a joxe ndaxte dafay bari sax da nga koy liggéey nii am yoo ko booleeg li ngeen di gis nii itam war leen tiital du fitis du xërëm du dara te petaaw ngeen di gis nii yëpp suñu jamono maam yi la woon tey jii nii li ngeen di gis béjjën la béjjën si mala yi lay nekk soit béjjënu béy lay nekk wala béjjënu xar wala béjjënu nag lépp rek xam-xam dafa jar a jàng dégg nga da ngay xam-xam bi da nga koy xam dem am xam-xam beneen. waaye nag si lépp nag nga bañ a ñàkk exagéré bañ a di utiliser xam-xam yoo xamante ni ay xërëm la wala ay ñango wala ay yu bon ndaxte yii du dara alxuraan googu am na si yoo xam ne alxuraan googu ngay liggéey soo ko si biir boole ko ak pétage ci kaw nag daf lay dimbale surtout si wàllu cet si wàllu ay liggéey wala yu def wala pour nit def la dara mu mën a dellu si moom surtout boo gisee cet bi cetu béjjën bi yooyu yëpp da siy joué dañoo gëstu nag am si ndigal xam liñ ci war a def moo tax ñu ñëw di leen ko andil waaye man moom sama lépp alxuraan laa gëm. boo ma joxee alxuraan jox ma leneen sax alxuraan lay gëm moom laay jiital waaw lépp alxuraan la moo tax man lépp lu may liggéey lépp lu may def rek alxuraan da siy bokkaale ba si biir lépp ku may jàngal itam même boo si boolee itam ay der wala nga boolee si ay béjjën wala nangam mën na alxuraan si biir rek te ñu bañ koo dëpp te ñu bañ koo jutal lii ngeen di gis nii daanaka ndomb la boo xam ne deru gaynde lañ koy liggéey dégg nga soo xoolee itam si kaaraange gu wér la bu baax a baax boo xam ne da ngay liggéey pare xaatim yi ngay liggéey soo paree na nga boole kook ndomb bi nii dégg nga ndomb bi ñu ngi koy ooyee deru gaynde yëpp am na dama leen a wan ne rek ne lii yëpp am na ñoo xam ne préféré neen takk comme ni ma ko doon waxee am ñoo xam ne préféré wuñ takk bi da leen déranger mais ku mënta takk itam mu nga awdu jaaro liggéey li nga liggéey rek ko si jaaro bi am na yoo xam ne nag xaju si jaaro comme li ngay gis nii dañ koy liggéey dégg nga mu nekk ay bind alxuraan pare nga ëw ko boole kook dara takk ko dégg nga lii moom xajut si ay kii mais nag nga am ko mooy nga am ko moom moo gën nga ñàkk am kaaraange moom wóorut kaaraange bu ne am na façon boo bëgg am na ñu préféré di takk am na ñoo xam ne ñoom sango la ñuy préféré waaw lii ngeen gis nii xaw a poftan xasu xay dégg nga ak yi ngeen gis nii yëpp ay taxsin la yu baax a baax waaw kon loolu parenthèse la woon képp si am yitte woon nag ñu ngeen contacter suñu numéro WhatsApp bi seen ci dimbalante waaye léegi lii moom maa leen di jox ndigal ngeen def ko mooy da ngeen koy bind comme ni nga gisee Kamatara nii soo paree fi ma def lu bëlali noonu lu bëlali fi mu nekk foo ngi bind sa tur ak sa turu yaay yow mi nga xam ne tam bëgg nga am kaaraange sa bopp bindal foofu noonu ma def bëla ni nga ko gisee ni nga koy bindee rek ni nga ko gisee seen écran yi ni ngeen ñuy bindee fi ma def bëla fi daal foo ngi bind sa tur ak sa turu yaay soo paree nga jël ko nga nga ëw ko mu nekk téere bu ndaw nga di ko dugal sa poche wala sa porte-monnaie wala nga koy takk boo ko mënul itam nga lem ko ba mu nekk genre téere nga scotché ko bu ko defee itam nga koy def sa poche wala yaa xam daal foo ko mën a def daal nga ko fay def muy ànd ak yow te mu bañ a tàqali ko ak yow lii nii lu yomb la waaye itam lu baax la digal naa leen ko ngeen def ko beneen ba mooy maa leen di jox tam suratu xoraj mooy li illaa fi xorajin illaa fi rihlati shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin bu ko defee boobu bu ngeen gisee suratu xoraj am na ay aaya boo jot dafa am benn aaya boo si war a dugal naa leen jox aaya bi maanaam baax du kula aaya bu déggee baax du kula aaya mooy aaya boo jot rek
da nga siy def aaya boobu ma lay wax aaya boo jot def si aaya boobu ma lay wax muy aaya bi di ñëw seen écran bi moom ngay def ba'da kulli aaya si li ilaafi Qurayshin bi ba'da kulli aaya loolu nga fay def aaya bi moo nekk nii fan la maa boobu noonu bokk si li daggee xaala Moussa ma jëftum foo ngay commencé ba amala mufsidin dégg nga déglu leen bu baax aaya boo jot si Qurayshin nga def fa xaala Moussa ma jëftum bihi sihrun inna allahu nga continuer ko noonu ba aaya bi jeex yaakaar naa ne leer na su ko defee nag da nga koy rabalante ak kii bi nu mu tuddati ak Qurayshin bi benn yoon nga koy bind soo paree si loolu nga boole ko xobu poftan ñetti xobu poftan nga koy boole nga xoj ko saafara di ko sangoo juróom ñaari fan loolu la bu ko defee yàlla dana dimbali si côté kaaraange bu kaaraange nag moom du doy kaaraange du doy ba ilaa yawmi din lépp loo si mën rek def leen ko ndaxte mooy gàttal fan yàlla moo ñu bind mais moo ñu daax seetaan cat yeeg lame yeeg def yeeg yàqalaati beeg te yow xamoo yow mun nga wax ne doo def kenn dara mais bul xam ki jug di def si yow waaw kon nag mi ngi noonu bët rek nit xool la dara rek wala mu wax si dara si say mbir rek mën na la yàqal kon nag mi ngi noonu ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. laylu mubarak